yéen xamoo li xew mu ngi ci biiru ndeyam laa wax ne ko yaay man la sa doom Muhammad yaay xam naa ne da nga jaaxle parce que ku la jàppale ngay wër jarul détail jàppal nday joor dina jug dinaa ko yëg Amina nee na ma jàpp nday joor bi ma nee nii affaire bi tegu sama kaw Amina nee na ma dox juróomi paax dégg asamaan ku ma woo ne ma Amina affaire xale bi bu ko waxtaanee ci penc bi noppi ci bu juddoo nag Muhammad lay tudd min baadi ma xad xala waaw yuqaalu laha anti xumilti badran sayid al umami ida wadatihi sammihi Muhammadan ñu tegal ko ca nag al amra aktumi xale bi ay mbirum bu ko waxtaanee fenn ci penc bi tëj ci sa gémmiñ na nga xam ne bu juddoo nag Muhammad lay tudd moo tax Amina njëkk a xam Muhammad ni muy tudd moo ko njëkk a xam maam moo ko njëkk a xam waa Màkk moo ko njëkk a xam ku mu doon parce que moom ca àll ba lañ ko waxee ki ko wax da koy dégg ci asamaan bi Amina gàddu paanam ñibbi daw juróom-ñaareelu weer ba am na ku ñëw yonent yàlla Musaa ñëw na fa yonent yàlla Isaa ñëw yonent yàlla Zakariya ñëw ba ñu matal ñoom yonent yi ci 9e mois ba Amina nee na lama ataaha alladi mam Cheikh Hadj Malick wax yati nisaa ara janaha tayri nafa ma hala min jism nee na li jigéen di yëg muy métti moom la ñuy wax mag Amina nee na man jotumaa mat parce que man bi waa ji waree ñëw ci àdduna liñ naan dugg nañ sa weeram li jigéen ñi naan dugg na weeram ne ne bi ma duggee sama weer ñu naa ma dafa am benn ñanaaw wu ma séen mu bàyyi ko asamaan ñëw moom ñanaaw bi naaw ba ñëw ci sama biir daal di raay sama biir rek ma gis ko mu raay ma rek continué waat naaw Amina neen boobu laa gëj a sentir ni sax am na lu nekk sama biir bi ma duggee sama weer ba jàpp ne dugg naa sama weer ba yëg ni dafa mel ni métti te commencé ci man ne nag keroog loolu laa sentir mu ñëw raay ma dem keroog laa fàtte métti nee na ma nekk sama weer nee na mais ma jàppale parce que man kenn defuloo ma visite léegi problème bi ma am mooy yaa Chafa moo fi nekk comme jigéen joo xam ne mooy rawale léegi nu ma ko koy détaillé mu nekk ci xalaat loolu Nabi Moustapha waxtaanal ne ko yaay yéen wax ak kenn man su ma waree judd naa la ko wax nga dem pour yaay Chafa sallallahu alayhi wa sallam ay Idriss sa waa ji bokk ci Amina leen ñu nekk noonu maag moom ci weer wi ba altine de ndax benn altine ci bëccëg laa toog Amina ne na Muhammad wax ak man ne ma yaay tey laa war a gàdde àdduna mais nag yaay du ma mën a ñëw nii ci bëccëg gi su ma ñëwee ci bëccëg gi ba mu jeex tàkk bëccëg day gën guddi mu ne ko da ngay bàyyi xanaa ba guddi mu ne ko déedéet yaay su ma ñëwee guddi ba gën bëccëg mu ko Muhammad ma jaaxal boo ñëwul guddi ñëwoo bëccëg nooy dem mu ne ko yaay suñu demee ba ñuy 5 heures du matin bi jot dama lay ñaan demal kër yaay Safa nga déglu ma rek rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci biiru Amina nee na 5 heures du matin ma daagu ndànk ñëw kër yaay Safa ne ma lu xew mu ne ko yaay Safa dinaa la nettali lu doy waar de damaa ëmb ku kenn yëgul damaa ëmb ku kenn xamul damaa ëmb te ëmb bi kenn yëgul ko mooy li nga déggoon ci penc mi kenn ku ne da ci wax kenn ku ne naan ku ko ëmb man la woon mais kenn yëgu ko parce que ëmb boobu dañ ko waxtaane ci penc mi de Abdoulaye ëmb bi dañ ko waxtaane ci penc mi parce que dañ ne woon yonent mujj jamono at mii lay jub loolu lañu annoncé woon ñan ñoo ko annoncé woon labbe yi nga xam dañu bëri woon xam-xam am tawreet am injiil ñoo annoncé woon ne yonent mujj jamono at mii lay judd mais weer sàngam lay doon
am Cheikh Hadji Malick ne jigéen ñi ëmboon ñëpp ci at moomu seen ëmb dafa yàqu parce que ku ñu ne da ngay dem defe ne yow la soo demee ci labbe yi ñu xool la ne la noo du yow découragé ba ngay découragé mooy yàq seen wa maata diiqun min anniswaani min asafin wa maata faatuna diiqun ñaari téeméeri jigéen min anniswaani ci ay jigéen seen butu tunjur dagg na kon ku koy firee deewuñu de boo firee dee rek juum wa maata boobu firiwu la ñoo dee de seen butu tunjur la Alaaji Maalik wax xam ne wa maata dagg na kon boobu ko firi la ko noonu boobu noonu naa dégg diixun ñaari téeméeri jigéen min anniswaani min asafin ngir naqar moo dagg seen butu tunjur ñu ne Alaaji Maalik loolu lu leen ko wax ni juruñu Moustapha mu ne araf na saaka ñu ngi xamee loolu minal kuhaani ca labbe yu mag yu bari xam-xam ya yeneen daan xoolal di leen gisaaneel lañ man jigéen ñëpp ñàkk nañ seen buti tuñu amee da bi toor bi may kër yaay Safa 5 heures du matin yaay Safa ne ko lu xew mu ne ko damaa ëmb ku kenn xamul woon damaa ëmb te kenn yëgu damaa ëmb ki nga xam ni moom la réew mi yëpp doon joobe boobu ba léegi ku nekk naan at mii lay juddu mu ngi ci sama biir mi mosuma ko wax kenn mais daf ne ma woon bu 5 heures du matin jotee naa ñëw ci yow fii toog fi ndax nga rawale ma parce que dafay judd sallallahu alayhi wa sallam juddoowul nit ñi ñu doode déedéet bokkul ak nit ñi melokaanu génn déedéet nuroowul ak nit ñi lenn moom rasulullah keroog yaay Safa ne na maa rawlee Aminatu bintu Wahb yaay Safa mooy nettali nee na fi Amina tëdd bi 5 heures du matin di jot dama jekki-jekki dégg kuy wax ak ñun yaay Safa nee na ngeen ci biiru Amina moom laa dégg ci boppam mu naan yaay Safa Amina na ngeen xaar du ma juddoo nit ñuy juddoo du ma juddoo fi nit ñuy juddoo ñaar nag laa wax du ma juddoo ni nit ñuy juddoo du ma juddoo fi nit ñuy juddoo fi nit ñuy juddoo mooy fi ñëpp jaar jaaruma ni ñëpp juddoo mooy ñëpp bi ñuy génn bopp lañ jiital man ñaar yëpp lu ma ci def feer sallallahu alayhi wa sallam kuy judd ci àdduna rek bokk ngay te ba bañ a génn ba mu des rasulullah kuy judd ñëpp bokk fi ñu jaar seen ndey ba mu des rasulullah moo tax wax naa ko nee naa ko la wax maa la gën judd ñaar laaj ko moom mu juddoo rek noo ñëwee ma xool ay bés yow naa rek maa la gën judd laaj ko yow noo ñëwee rek ma xool maa ngi yow ndax bokk ñu soo ñëwee bu dee dañ laa wàcc ma xam ne ah man naa nag yow dañ laa wàcc man mais maa la gën judd ku la wax non ne ko yow da nga may jox sa bos ma xool ndax ban information loo may andi ma xool ma xool nu mu ñëwee voilà foofu su fekkee jaar la jaar waa sànq ci ngoon nag dóor naa ko yoo xam ne sama nekkoon yénte la Muhammad ne yaay Safa maa ngi ñëw mais du ma ñëwee ni ñëpp ñëwee du ma ñëwee fi ñëpp ñëwee beneen bi du ma juddu guddi te du ma juddu bëccëg nga bay nga bëgg a jaaxalaate dina mu ne ko xam nga lu xew bàyyi leen ma xel maa ngi ñëw mais ci fajar gi laay ñëw su may ñëw ci fajar gi nag damay mosal guddi dara mosal bëccëg dara sallallahu alayhi wa sallam xoolal su juddu woon guddi guddi mooy gën bëccëg su juddu woon bëccëg bëccëg mooy gën guddi lu mu laal looloo gën lu mu laalul li mu laal moo la gën déggoo li ma wax de dama ne lu mu laalul li mu laal moo la gën waaw lu mu laal rek moo gën li mu laalul lu mu laalul li mu laal moo la gën kooku rasulullah su laaloon ci bëccëg bàyyi guddi bëccëg ay gën guddi kon kuy jaamu yàlla soo ko jaamul bëccëg ñàkk nga su laaloon guddi rek bàyyi bëccëg guddi bu gën bëccëg kon kuy jaamu yàlla boo jaamul guddi ñàkk nga yàlla xam ne loolu laay bañ mu ne bàyyil ma mosal guddi ak bëccëg
du samay wax nag lu ma wax dama lay andil bayit monsieur Xaymaan moo ko bëgg a nekk léegi wa jaamiun zeynikal xawlayni xaala budii lay la waaye wa tatmimuhu fil fajr budii la wax juddu gi daa tàmbali ci guddi ñu naan mu ne mais juddu gaa ngi jeexee bëccëg xam nga nu mu juddoo nii la def na bi dana yaay mu ne ko mu ne ko ci sa jumbax laay jaar ne ko yaay jiital ma bopp nag sama tànk nday jooree génn sama côté nday joor loolu lañ di ko génn su ma génnee loolu yaay dañuy bàyyi ba salaatu ba mu jeex ba fajar gi ñëw ba su ma ñëw ma door génne càmmoñ bi guddi am bëccëg am keroog Seydina Muhammad Amina nee na sama jumbax la jaar tànku nday jooram la njëkk a génn teg ko génne tànku nday joor ak côté nday jooram ba mu jeex ne ma yaay dañuy xaar ba suba ñu ma mottali juddu gi moo tax buddi bi layli wa tatmimuhu fil fajri bi fajar jeexee Moustapha génne côté càmmoñam bi mu génnee côté càmmoñam daa sukk ay bëti woomam ci suuf Amina nen xamul Moustapha njëkk deret baaraamu sànnikaayam bi la sànni ci kaw nee na li mu wax dégg naa ko daf ne allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila loolu yonent Yàlla Muhammad njëkk a wax jalala rabbika rafiqin xaala axiru ma takallama al muttaba baat yooyu mu doon wax moom la mujjee sax moom rasulullah nabil Moustapha noonu la ganee àdduna ci guddi tey jii ñëwee lu kenn ñëwewul wax lu kenn masul wax keroog nag bi mu ganee àdduna lu ne koy lu ne laa wax lu ne keroog Moustapha dafa gane àdduna xam nga muus ak jinax ñoom ñaar xam nga duñu bokk yoon moo tax ba ñu laajee jinax muus ndax rafet na mu ne waaw xam fi ñuy daj tout le temps day xas moo tax mënuma koo mën a décortiquer moom ak xaaral mënuma ko décortiquer te fi ñuy daj tout le temps day xas bu xat la ñuy daj maam waaye keroog bi Nabi Moustapha ganee àdduna muus ak jinax dañoo séenante daw akolaatante allahu akbar keroog da koo akolaat nday joor akolaat ko càmmoñ ne ko sangu àdduna ak laaxira ñëw na de yëg nga lool mu ne ko yëg naa ko keroog gaynde ci àll bi la ne rab bu mu gis daw akolaat la ne la yëg nga ki ñëw mu ne ko yëg naa ko keroog Faris dañu amoon wenn safara wuñ doon jaamu keroog bi Moustapha gane àdduna ci fajar googu safara wi daa jiib fay safara wu ñu jaamu ay siècle mu nekk di tàkk keroog ñu jékki-jékki yëg mu fay ba jeex tàkk def ku ñu amoon doon ko jaamu def ko seen yàlla keroog ci fajar boobu la def de niis gisatuñ ci ndox boobu Makkatal Mukarram ku ne dangaa am sa yàlla wékk ko sa kër am foo ko placé keroog ku ne ci fajar bi nga yeewoo danga fekk sa yàlla jóge ci kaw daan ci suuf yépp keroog dañoo gis ku ne sa yàlla fa mu nekkoon fa nga ko tegoon yëg gi ne fa la bàyyi koo daanu ci suuf am na ku ñëw sax laaj yàllaam am na koo xam bi mu ñëwee dafa laaj yàllaam ne ko lu xew ñàkk nga faa de ma def la ci kaw daaj la ci ay pont man xaw ma loo def ba ñàkk fayda ba daanoo nii ci guddi la mooy problème yàlla ji da koo tontu ba jékki-jékki dégg lu ma gën a yàlla ji muy waxal am ñu ko tontu taradda li mawlidi anaarat bi nuurihi jamii fijaajil ard fi charqi wal ard dafa ne xam nga lu xew ñun ñëpp tey dañoo dara parce que daa waaj moo gane àdduna ki gane àdduna bi mu gane àdduna àdduna li ko tàmbalee pénku ba sowwu lépp a leer amatul fu lëndëm àdduna lépp a leer mooy lan kii leeral àdduna ñëw kooku ñëw ci guddi gi bi mu ganee àdduna nag yàlla dogal Amina nee na toog naa lu ma 1 heure de temps gisatuma lii nag bi mu ganee àdduna keroog maa ngi jékki-jékki nañ 1 heure de temps
néeg kenn gisu leen ci kenn gisu ñu wër ba sonn gisuñu liir ndekete boobu fi mu yegsee rek Jibril këf na ko yóbbu Nabi Moustapha àjjana la jëkk ndax boobu óorul ay nii ne àjjana ñëpp moom lañ doon xaar pour mu ñëw moo tax bi mu ñëwee foofu lañ ko jëkk yóbbu ñu ndokkalanteeg moom waa àjjana la ne fa ne ndokkalanteeg moom Jibril doog koo delloose moo tax dañoo jékki-jékki seenaat liir bi ci kër ci néeg ñu jël seen bagaan yooyu nga xam ni ku judd lañ da koy def aada la fa woon aada la ku judd rek dañ da koy def lu mat ab benn 30 minutes donc la di perñi keroog bi ñu jëlee bagaan bi dëpp ko ci liir bi di Muhammad bagaan bi daa xaar wal infilaq donc Cheikh Hadj noonu la ko def ne xar googu ab joxoñ bu leen won ni lépp luy aada ci réew mii dakk loolu la bëggoon a gis lii boobu am Cheikhul Xaaji Maalik ne ni mu màggee bokkul ak ni gaa yi màggee lu nit ñi di màgg ci at na ba ci weer la koy màgg lu nit ñi di màgg ci weer benn bëccëg la koy màgg shababuhu maa gulaamun shabahu abadan wa yawmu shahrun wa aamun shukru zil karam moo tax bi muy am 2 ans ponkal la min xable aamayn jafra kaana za adabin lillahi darrun adibin shabba fi jutuni Nabi Moustapha nekk ci pénc non xam nga tontu naa sànq ci doon benn wax ci laa doon ñëw mooy gis nga nit pour mu saboote nit day fekk mu xam ko dégg nga wax de koo xamul mënoo koo saboote te billahi wallahi yonent Yàlla Muhammad kenn xamul loolu wax kenn laa wax moom du samay wax de bu chéri yu def ne yonent bi dawee yi mu am kenn xamul fa inna fadla rasulillahi laysa lahu hadd fa yu'rib anhu daf ne lu nit wax laa wax te mbaax la yow de moom mbaax la daf ne lu waay wax ci mbaax taxul nga wax mbaaxu yonent waaw koo xam ne nag lu waay wax ci mbaax taxul mu wax mbaaxam kooku da nga ko mën a waxal mbaax man loolu laa ci doon dama ne leen bàyyi leen ñoom dañoo am jot ñun amuñu jot koo xam ni dama ne mbaaxam mënoo koo wax ba mu mat yow ñu ngi lijjanti ñun nu ñu waxee mbaax bi pour mu mat ñun mënaguñoo matal mbaax nga ñuy wax affaire mbaax ñun ñu ngi ci problème mbaax bi ñun mbaax gi lañ lijjanti pour mu mat ñun matalaguñu mbaax bu ba léegi fu ñu nekk di lijjanti mbaax boobu ba léegi ñuy wax te matalaguñu nga ñuy wax affaire mbaax ñun dañoo fexe bu mbaax ñun ñu ngi ci mbaax man nee na man loolu laa tontu ci góor ne leen bàyyi leen foofu ñu ne ci mbaax ñun mbaax la ñuy lijjanti ñun li ñuy waxagum yonent bi dafa am lu des te wax guñ ko Cheikhul Xaaji Maalik dafa def benn xasal téere boobu ngeen di jàng abada buru xool leen xasal bi dama koy joxaale ma xool Alaaji Maalik li mu ci waxee daf ne bi muy yóbbante kii dem ca Madinatul Munawwara parce que moom daa mënul dem muy jooy ay man nii bëgg Rasulullah wala laaj naan bëggum jëm mu toll ni moom toom di jooy am benn maire bu ko romb ci buntu këram teewoon ne koy góor gi looy jooy mu ne ko dafa am benn tabax may xalaat dama boo xam ni dama fa mën ko def wallaay jooy mu ne ko miir yaa ngi nii nga comprendre miir bi may wax ak miir yi bokkul li may wax nii mbind la de El Hadj Malick moo ko bind mu ne ko miir yi may wax ak miir yi ci dëkk bi bokkul mu ne ko nag na nga yëg ni bu dee tabax rek la tabax yaa ngi nii ci dëkk bi kon mën ngaa bàyyi sa jooy yi moo ko jëmm du jooyi tabax mu ne ko maa ngi lay wax ni de wa dam isbawadat rubu'ina jaarin rek wa jaarin sama jooy yi dootul lakk de jooy yi may jooy ni leen rek ku mën a dindi
mooy kay ma gis kër gi ma lay wax mooy kër yéen Yàlla Muhammad lay wax fekk gisuma kër gi jooy rek lay nekk waaye li ma ci njor mooy ci biir wax ji bi muy yóbbante kii dem yaa gaadiyan waaw kay فمليحا صلعا وسلعا جيرتي بسلامي وبصاحبي العتاب آتم جنبي يا فنون علينا بأور أنا صبي ننتبه يا عادية يا علوسنا تفبلغا صلعا وسلعا جيرتي بسلام وبساعي وتامعات ملا نبيا علينا بعود أنا صبي ننتبه فربا على مجنون ليلى إيمان داويا ما أبلغ وواتانيات ملا ونبيا فضل أنا صبي ننتبه يا عادية يا علوسنا فبلعان سلعان وسلعان جيرتي يا غاديا يعلو السماء دفا بلغا شوف حاج مالك دفا يوبنت كو جëm مدينة المنورة نكو يوم مي جëm مدينة لولا يا غاديا yow mii tukki yaxlu sana da di yéeg ci montagne yi laaj maa nga ko maa ngi lay ñaan fa balliran maa ngi lay yóbbante nga yóbbul ma fa balliran yóbbante bi may jox ma bëgg yow nga yóbbaaleel ma ko mais dafa am lu ma ci ñor ci biir yóbbante bi lu ma bëgg a wax salaan fa salaal jiratin bi salaami nuyul ma dëkkandoo ya nga fay fekk xam nga bi mu waxee loolu ngeen xoolee way bi bii bi mu ci toftal lan la farba waru ci woon a toog waqra salaamu moo ci war a toog loolu la ñoo jumlatul i'tiraadiyya da ko fay jaar rek may bokk ci xam nga lu mu wax def na xaaral léegi xam naa dama la doon bëgg a yóbbante mais maire bee bàyyil mu expliqué ko lu mu xam la daal ne gees ma laaj ma ñu waat ci maire bi ne ko yow dag maa gis ñi may jooy ngir cofeel danaa la fi wax nag ma ne la fi kenn koo xam dafa soppoon a sopp ba dof kooku maa ko gën a dof loolu andi mu andi farba ala majnuni layla xam nga xays dafa dofoon xays dafa bëggoon layla benn waay la woon mag ñi li tax ñu koy joxoñ ba bokkoon ci ñi daa ko nopp ci àdduna xays daa ko nopp ci àdduna naar bi gënoon a mën a nopp xays la moo tax mag ñi bu ñuy bind ay bayit tudd ko fa amoon jigéen bi ñuy wax layla def koo bëgg depuis xale la ñu àndandoo ñoom ñaar ba màgg ñu màgg ñoom ñaar bëggante depuis xale di sàmmandoo ci àll bi di ànd ba bi ñu nekkee mag ñu tàqale leen nag layla bi mu demee beneen dëkk xay sa rakkaa bi daal di def nag xays dem na ba wax ni moom suy julli su xelam demee ci layla bu fekkee ñaar rakkaa la am day jàpp ni 8 rakkaa la am usalli walam adri ida ma dakartuha a isnaytu sallaytu al-isha am thamaniya daan na dem ba jàpp ne moom suy julli moom daal defe ne woon na ni su xalaatee layla rek day yàq julli
cofeel gi mu amoon ci Layla foo ko takk weesu na ko tukki na jóge dëkk bi mu dëkk dem ba fekk dëkk ba Layla dëkk ba bi feksee day romb miir yi di leen fóon romb garab yi di leen fóon ñu tuddee ko dof loolu andi baatu majnuun ñu ne waaja dof na moo tax ñu koy tuddee majnuun waaja dof na mu ne leen non dafa ma de amur ala diyaari Layla anniqu za diyaara wa za diyaara wa ma xubbu diyaara shafaqna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara mu leen daal naa leen dal leen dafa ma de da ngeen def damaa dafa ma de billahi damaa bëgg ki dëkk bii laa bëgg mais du miir yi ba garab yi waaye bëgg naa ko mbëggeel goo xam ni billahi miiram yeeg garab yii mu dëkkee dama leen di bëggaale xëy si dafa mën a bëgg de dafa bokkoon ci ñi dàq bëgg ci àdduna moo tax mag ñi di joxe misaal ci moom alaaj mal nag loolu la wax maire bi daf ko ne farba ala majnuni Layla yal na yàlla defal nag saa dimbali ma rek ngir yàlla war a suul dama la ko ñaan xam naa loolu damay ñaan tànt bi forcé wu ma kenn damay ñaan rek te yàlla tax yéen ñëpp ngeen fekk ko fii jox ak yéen sallallahu alayhi wa sallam maa ngi yoon dama koy ñaan rek ñëpp fekk ko fii jox ak yéen kii ma tuuti léegi dama koy wax ma ne ko oustaz bu ngi waxtaan lu am solo billaay wallaay taala tànt gën naa rëy tànt bii de waaye xam-xam bii di feeñ ah non non néew na mu feeñ ci tànt maa ngi ñaan képp ku toog ci tànt bi nga fekk ko fi jox ak yal na yàlla fay boo ko joxee yàlla boo ko ñàkkat yal na yàlla fay leen jërë ngeen jëf macha lu allah ko waaye jox rek li des sa dund yàlla bu ci génn ordonnance bu ko teral teraloo ko xam-xam ngay teral ak yeneen jiw teral leen ko merci beaucoup jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen yal na yàlla fay leen teral leen ko teral leen ko jërëjëf yal na yàlla fay leen macha allah jërëjëf yaa ngi ci farba ala majnuni Layla yal na yàlla fay jërë ngeen jëf farba ala majnuni Layla inna lii daa andawiyan jërë ngeen jëf maa aballa saqaami mooy ndànkul ci dofu Layla ba am Cheikh Hadj man loolu la wax jërëjëf ndànkul ci dofu Layla ba mu ne ko bis boo ca ndànkoo yëgoo ni di nga xam ni man maa ko gën a rakkaaju ca la mu rakkaaju woon man li ma rakkaaju su lay su xëy su rakkaaju woon noonu ngeen jëlee ko fi parce que man dama am daa andawiya man jàngoro bi ne ci man Cheikh Hadj Malick dootul wér maa aballa saqaami jàngoro bu sax la te dootul bëgg te mooy cofeel gi ma am ci rasulullah xoolal bi mu waxee loolu li ma ci ñor nag mooy waqara salaama tayiban tufshi bihim hibbin li naas ila naasil hudita humami mu ne ko bayyin lahum li ma doon bëgg a leeral sànq ci li Boucheyri waxoon ci gratu yonent bi moom laa bëgg a wax fii ne alxaaji Malick dana ki muy yóbbante bayyin lahum boo ma demalee ci rasulullah yi boo fa demee waxal ma ko ne ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak ba ci yàgg mu ne ko léegi sax tab yi na bare c'est-à-dire xoolal loo ko wax rek ci mbaax maa ko wax dañu yóbbante kat doon lim yi mu koy wax naan ko waxal ma ko nangam waxal ma ko naan ba ci amul xor na lal damaa sonn léegi loo ko wax ci baax rek maa ko wax mooy nekkite yonent bi lu ñu ko wax ci mbaax doyul koo xam ne ñu ngi jéem a lijjanti mbaaxam laa wax yal na yàlla fay leen koo xam ne ñu ngi jéem a lijjanti mbaaxam laa wax te mënaguñ koo matal nan la ñu nit di waxee bonam mbaa mu ne da koy gàkkal mbaa mu ne da am lu muy yàq ci moom ñun taluñu la ñun dañoo ne ci lijjanti mbaax gi te matalaguñ ko kon mënuñu laa gëstu yow di la réglé moo tax ma ne gars yi sànq joor ko gëstu ñun continuer suñuy activité parce que ñun dañoo ne suñu yoon fa inna fadla rasulillahi laysa lahu hadd yonent bi kenn xamul mu toog balaa ñu koo xam ñu bàyyi ba yàlla jeexal àdduna takk ba tax Moustapha wax na ko ana awwalu naasi xurujan ida bu'ithu la faqra àdduna li muy neex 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 day jeex
tax nee naa coow li muy bëri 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 naage yëg leen ni bëccëg gi ñëw coow li jeex tak adduna day jeex kenn ku ne bàyyil xel loolu huwa sirru sirrullahi sirru judigi sunu borom nee na danaa xëy jeexal adduna mu jeex takk huwa sirru sirrullahi sirru judigi yawma yunfaqu fi suuri fataatuuna afwaaja huwa sirru sirrullahi sirru judigi wa futihati samaawu fa kaanat abwaaba huwa sirru sirrullahi sirru judigi wa suyyirati aljibaalu fa kaanat saraaba huwa sirru sirrullahi sirru judigi wa keroogee inna jahannama kaanat mirshaada huwa sirru sirrullahi sirru judigi adduna day jeex sunu borom daal di jeexal adduna mboolem malaaka yi sax dañuy dee huwa sirru sirrullahi sirru judigi Idrissa malaakal mawti day rey ñëpp ba rey Jibril rey Mikaayil rey ñëpp des ci moom dong huwa sirru sirrullahi sirru judigi daal di ñëw ne yàlla adduna jeex na rey naa ñëpp huwa sirru sirrullahi sirru judigi yàlla ne kon kenn desul mu ne ko noo kenn desul huwa sirru sirrullahi sirru judigi yàlla ne ko yow yaa des yaa mosagul dee dama lay mosal dee nag huwa sirru sirrullahi sirru judigi baa yëpp yaa leen rey meer yëpp yaa leen rey booy yaa leen rey dama lay rey nag yow huwa sirru sirrullahi sirru judigi ci la yàlla nangu li malakal mawti yoroon moom rey ko nag moom huwa sirru sirrullahi sirru judigi adduna jeex takk dara amatul huwa sirru sirrullahi sirru judigi yàlla dong moom képp ci addunaam ji huwa sirru sirrullahi sirru judigi yàlla dina fi toog 40 ans la borom fuqahaa yi wax huwa sirru sirrullahi sirru judigi mufassiruna yi d'accord nañ ni 40 ans sunu borom dina ko daaw huwa sirru sirrullahi sirru judigi yàlla bu demee penku jóge fa jëm sowu huwa sirru sirrullahi sirru judigi bu jógee sowu dem bët siin jóge fa dem bët saalum huwa sirru sirrullahi sirru judigi waaye nag moom yàlla suy dox ci àdduna day laaj li manil mulkul yawma huwa sirru sirrullahi sirru judigi waa ana ña doon wax ñoom ñooy buur yi huwa sirru sirrullahi sirru judigi ayna laata ayna uza ayna manaata huwa sirru sirrullahi sirru judigi waa ana buur yi fi nekkoon daan jaay doole ana ñu xanaa tey kenn yënguwul huwa sirru sirrullahi sirru judigi am na ñoo xam ne ñoom la booy daan dar na leen affaire bi yow la ana ngeen huwa sirru sirrullahi sirru judigi daan naa seen ku jëm ci tribune bi xale yu yuuxoo na ko affaire bi yow la mu yëkkati mbagg ana ngeen huwa sirru sirrullahi sirru judigi adduna la selaw kenn du yëngu sunu borom rek ci kaw suuf huwa sirru sirrullahi sirru judigi yàlla daagu 40 ans kenn wuyu ko huwa sirru sirrullahi sirru judigi bu dee yàlla am na loxo jël loxoom taf ci dënnam huwa sirru sirrullahi sirru judigi ne al mulku yawma idin lillah huwa sirru sirrullahi sirru judigi coow lee bëri woon rek mais man maa fi ne dekete huwa sirru sirrullahi sirru judigi coow lee bëri woon rek waaye dekete maay yàlla huwa sirru sirrullahi sirru judigi ci la yàlla y delluwaat cëpp gàngureem nga toog na huwa sirru sirrullahi sirru judigi ci lay commencé dekkal malaaka yi huwa sirru sirrullahi sirru judigi yàlla yeewee malaaka yi ba malaaka yi ànd doo delsi ci kanam huwa sirru sirrullahi sirru judigi yàlla waxtaan ak malaaka yi ne leen da ngeen may yeewali Muhammad rasulullah huwa sirru sirrullahi sirru judigi moo tax nabil Mustafa ne na kenn du ma njëkk a yeewu ana awalu naasi xurujan ida ba'isu huwa sirru sirrullahi sirru judigi nee na coow lee bari rek waaye su boobaa kenn du ma njëkk a jug man huwa sirru sirrullahi sirru judigi yàlla waxaa malaaka yi ne la ba bëgg ngeen def délégation demal ma Madinatul Munawwar huwa sirru sirrullahi sirru judigi ngay fekk boobu àdduna jeex na Madinatul Munawwar raaf na kenn du xàmmee kenn huwa sirru sirrullahi sirru judigi yàlla ne Jibril ne ko labbayka mu ne ko àndal ak malaaka yi xam nga fi Moustapha dëkkoon huwa sirru sirrullahi sirru judigi Jibril ak malaaka yi Alaaji Idrissa ñoo àndandoo ñu nga jëm Madinatul Munawwar huwa sirru sirrullahi sirru judigi malaaka ya naaw nañu cëpp nañu Madinatul Munawwar huwa sirru sirrullahi sirru judigi Jibril ma ngay wër nga xam moo nekkoon barrière or ba huwa sirru sirrullahi sirru judigi waaye barrière or ba riir la leen ndax dafa raaf kenn xàmmee ko huwa sirru sirrullahi sirru judigi Jibril ne leen may leen ma tuuti rek man parfum daan na ma xeeñ huwa sirru sirrullahi sirru judigi Jibril daal di féete côté càmmoñ xeeñ ci parfum bi déggul dara huwa sirru sirrullahi sirru judigi mu jublu
jubloo ko doon day joor daal di xënc parfum bi nag xam naa fu mu toll. هو سر سر الله سر وجوده Jibril ànd ak malaaka yi ñu daagu ñu ngay dem ci kanam rasulullah yi. هو سر سر الله سر وجوده àndandoo leen ba cëpp ci rawdu rasulullah yi. هو سر سر الله سر وجوده Jibril yegg see da ko naan yaa Taaha salaam qum ajib rabbaka. هو سر سر الله سر وجوده fa yansabihu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam min rawdatihi. هو سر سر الله سر وجوده ينفض التراب عن رأسه فسافه جبريل. هو سر سر الله سر وجوده ويملأ ميكائيل بتحية فيقول يا جبريل بشرني. هو سر سر الله سر وجوده فيقول يا محمد قد تزينت بقدومك هو جنابك. سر سر الله سر وجوده وتبهرت لقائك حور والولدان. هو سر سر الله سر وجوده فيقول يا جبريل لست هذا أسألك. هو سر سر الله سر وجوده فيرفع يديه فقال يا رب ما أسألك بنفسي هو سر سر الله سر وجوده ولا لفاطمة بنتي هو سر سر الله سر ولكن وجوده أدعوك بأمتي. هو سر سر الله سر وجوده su Jibril ñëwee day fëgg bàmme bi ne ko yaa Taaha salaam xum ajib rabbak. هو سر سر الله سر وجوده yàlla da ko naan moo ne Jibril da ko naan yàlla moo la woo ne na ko jug wuyu ko. هو سر سر الله سر وجوده su ko waxee loolu bàmme bi danaan tàcc ubbi. هو سر سر الله سر وجوده Nabil Moustapha mbalaat mi mu mar lamba woon ñu ko jëlee woon Yaman dafa weex tàll. هو سر سر الله سر وجوده bi mu deewee loolu lañ ko laxasee Yaman la ko jëlee woon benn buur bu nekkoon Yaman moo ko mayoon. هو سر سر الله سر وجوده loolu lañ ko laxasee bi mu deewee loolu lañ koy dekkiwaaleel mu weex tàll moom rasul. هو سر سر الله سر وجوده Idrissa sa waaja karaw ga dafa daanu ci ginnaaw nag fii la toll ci ginnaaw. هو سر سر الله سر وجوده moo tax bu jugee dara du ko tax suuf lu dul karawam moom rasulullah. هو سر سر الله سر وجوده moo tax nga dégg mu ne mu yëngal karaw ga. هو سر سر الله سر وجوده fa yansabihu ra'suhu turaban. هو سر سر الله سر وجوده suuf si nekkoon ci boppam daal di set wicc moom rasul. هو سر سر الله سر وجوده mu jox Jibril loxo jox Mikail loxo. هو سر سر الله سر وجوده te Jibril lan la ma yàlla préparé si هو ngoona ma. سر سر الله سر وجوده mu ne ko àjjana taaralaat nañ ko peinture nañ ko defaraat nañ ko óorul ay ni yaa ngi taxaw di la xaar. هو سر سر الله سر وجوده Nabil Moustapha ni ko Jibril loolu taxumaa jóg de wax ma leneen waaye. هو سر سر الله سر وجوده mu ne ko ah Nabi loolu de yàlla préparé na la ko te ngaa ñëw ñu wuy jukko. هو سر سر الله سر وجوده Jibril ne ko Moustapha ne ko déedéet Jibril mu ne ko maa dem bàyyil ma wax sama borom ba noppi. هو سر سر الله سر وجوده Nabi yëkkati loxoom ne ko yaa rabbi ma asaluka bi nafsi. هو سر سر الله سر وجوده ay yàlla na nga yëg ne tey laaju ma la ngir sama bopp de. هو سر سر الله سر وجوده wala li Fatimata binti. هو سر سر الله سر ay yàlla ba وجوده juggu tey gii du pour Fatima ma tax a jug de. هو سر سر الله سر وجوده wala li Abdullahi ladi abi. هو سر سر الله سر وجوده ay yàlla ba juggu tey gii Abdullahi rek taxuma ñëw de. هو سر سر الله سر وجوده wala li Aminata allati wadaatni. هو سر سر الله سر وجوده ay yàlla tey Amina rek taxuma ñëw de. هو سر سر الله سر وجوده yàlla tey na nga yëg ni li ma tax a ñëw mooy sama xeet wi ma bëggoon. هو سر سر الله سر وجوده ñi nga xam ne suñ ma daan tàntal ñu fanaane guddi di jooy ngir man. هو سر سر الله سر ñi وجوده nga xam ne suñ ma daan tàntal ñu fanaane saraxe ngir man. هو سر سر الله سر وجوده ñi nga xam ne fuñ ma mës a dégg ñu may tàgg ñuy fi taxu ngir man. هو سر سر الله سر وجوده Jibril daal neel yàlla tey ñooñu ma tax a yeewu na wax. هو سر سر الله سر وجوده Jibril ne ko nabi kenn yeewoogul ñëpp a ngi suuf Abubakar a ngi nii tëdd sa wet. هو سر سر الله سر وجوده Jibril Moustapha ne Abubakar mu ne ko labbayka mu ne ko jugal wuyu ma. هو سر سر الله سر وجوده moo tax ginnaaw Rasulullah Abubakar a njëkk a dekki. هو سر سر الله سر وجوده mu ne ko Omar a ngi nii sa càmmuñ tëdd. هو سر سر الله سر وجوده Moustapha fëgg Omar daal di jug. هو سر سر الله سر وجوده ñoom ànd ñoom ñett dugg ci bàq ya. هو سر سر الله سر وجوده soo demee Madinatu Munawwara bàq yàgg rawdu Rasulullah dañoo jàkkaarloo. هو سر سر الله سر وجوده ñoom Adja xam nañ li may wax da ngay génn ci rawdu Rasulullah rek ñun la bàq yaa ngi هو nii. سر سر الله سر وجوده soo demee nag doo dugg da ngay taxaw ci biir rek tiim xam ni Ousmane bu naa faada tëdd fële. هو سر سر الله سر وجوده ñun la fële Hamza fa tëdd fële Diwa fa tëdd. هو سر سر الله سر وجوده doo
doo gis nag bàmmeel bu ñu bind dara waaye da nga yëg ne rek lële daal nañ koo def marque nga xam ne doo fa tëdd mu nabi ne ñokkeen nag dana ñaadam dem dugg ci biir armeel yi yee Ousmane bun Affan ndax Ousmane foofu la tëdd moom tëddul seen wet su ko yeewee ñu ànd doo xam nga ku ñu yeewu ñu ngi jëm ca kaafu jàmbaari l'islam jafa tëdd Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu waa ji nga xamante ni su Moustapha daan nekk ci xare su ko séenee rek am mbégte yàgg naa detto ci ay xare yoo xamante ni heure bu ca Alioune ñëwee daan xare ba bokk na ca keroog xare Xaybar ba Moustapha jaaxle fekk ñu jóge Makkatal Mukarram waroon ko ubbi jotuñoo am grade ba saxaaba yi àndandoo ñuy wàññeeku ñëw ba Xaybar yàlla na jàdd leen Xaybar keroog ba ñu jàddee Xaybar keroog Xaybar Alioune def na fa lu doy waar na nga dégg ñu ne la fatxu Xaybar Alioune moo fa daan ndax xare la woon boo xam ni mënuñu woon a ubbi xare ba keroog bi ñu ñëw Xaybar Alioune daa àndaale wànnent wànnent bu métti Idriss la Alioune àndale bi mu ñëw Nabil Moustapha ne sunu xare suba bi dina doy waar de xare suba bi de jàmbaar a ko war a gañee xam nga ni Xaybar mas nañ fee ñëw am fi defet bii deuxième round bii da ngeen yëg ne dañu war a daan jàmbaare war a yor drapeau bi kan ngeen xalaat na waaye bàyyi leen sax du ñàkk sama borom dana ma wax kan laa jox drapeau bi nabi tëdd ba guddi yeewu suba daal ne drapeau bi am na ku ma yàlla wax laa koy jox nee na suba lay xare bi am mais nee na ki ma koy jox jàmbaar lay doon ku bëgg yàlla lay doon ñu yeewu fajar rek Ousmane bun Affan ñëw Aboubacar ñëw Omar bun Khattab ñëw ñoom ñett ñëpp kenn ku ne jàppoon nga ni yow la Moustapha di wax nabi joxu leen ko daal ne ana Alioune saxaaba yi ne ko Alioune ma ngi ca xayma sàngam mais bët yi métti wànnent ba mënta xool moom Alioune fi nabi ne woowi leen ko ngeen wammut ko andil ma ko ñu dem ca xayma ba jël Alioune wammat ko andil ko ci kanam Rasulullah nabil Moustapha tàllal loxoom naan allahu nuru samawati wal ardi maslu nurihi ba mu jàngee aayu ba mu daaneel mu ëf ci kanam Rasulullah mu ëf ci kanamu Alioune ba jana taf leer nañu moom ci la ko yàlla joxee nag la nga xamante ni mooy drapeau Alioune xare boobu la dugg ci Xaybar moom Alioune Abi Talib ba mu duggee ci xare ba moom Alioune keroog lay daan xare ba dafa lu yéema ci biir xare boobu moom imam Alioune am na waa ji ñuy wax imam Umar ibn Wadd keroog la ko Alioune daan mu nekkoon ni yéefar bi gënoon a day waar ci yéefari Makka yi nekkoon jàmbaar mën a xeex lool waaye keroog la ko Alioune daan Moustapha Aboubacar Omar Ousmane ànd nañ dem nañ Kaafour ca Alioune Idrissa yéen ak Alioune ñoom ñeent sa ànd nañ ñëw Medina moo tax ñeenti saxaaba yee njëkk a dekk ginnaaw Rasulullah waaye sama sëriñ ba Cheikhul Haaji Malick nee na borom rasul bu ngeen seen xam leen ne man la Alaaji Malick wax na du samay wax nee na borom rasul bu ngeen seen mu juróomeel leen man la keroog nag ci boobaa la yàlla naan malakal mawti dekkalaatal jaam ñi keroog nga déggaat wa nufiqa fi suuri yàlla ne walla bufte ko ñu walaat bufte ga jaam ña commencé dekk penn par penn la alxuraan ne bu ñuy dekki daañu bëri ba mel ne ay lëppa lëpp wa takunul fi kalfarasil mabsuusi wa takunal jibaalu kal ihnil manfuus jaam ñaa ngay
ngay dekki mais kenn ku ne booy dekki da ngay dégg kàddu guy wax ak yow. وسر الله سر وجوده. أيها العظام البالية وأوصال المتقطعة. وسر الله سر وجوده. ورحم المتمزحة أن الله يأمركم أن يأمركم أن تؤتوا به. وسر الله سر وجوده. baat baa nga naan leen na ngeen yëg ni yéen yàpp yu jàppatikoot yi ak yax yi nga xam dafa fëna. وسر الله سر وجوده. sunu borom moo ma digal pour ma woo leen ngeen ñëw wuyu ko. وسر الله سر وجوده. yow ñun ñëpp ci la ñuy ànd wuyu sunu borom. وسر الله سر وجوده. Rasulullah nee na maa ngi jiite yoon wa ñëpp sama ginnaaw. وسر الله سر وجوده. wa ana xaadimuhum iza wafadu. وسر الله سر وجوده. yoon Makka ngay dox ma nga jëm ci xadratullah yi ñun ñëpp nga ca ginnaawam. وسر الله سر وجوده. keroog bu ñu dekkee bu ñuy dox ñun kenn ku nekk da nga yëg da ngay dajeeg malaaka. وسر الله سر وجوده. te Ablaay kenn ku nekk ñaari malaaka ñoo la escorté. وسر الله سر وجوده. moo tax rëcc mënul am yawmal qiyaama. وسر الله سر وجوده. moo tax yàlla ne yaa ma'sharal jinni wal insi. وسر الله سر وجوده. in istata'tum an tanfudu min aqtaari samaawaati wal ardi. وسر الله سر وجوده. waay fanfudu xam ngeen ni tey laa tanfudu illaa bi sultaan. وسر الله سر وجوده. ñu àndandoo ñu nga jëm ca yàlla di ko wuy ji. وسر الله سر وجوده. foo koy penc ma moom lañ tuddee bis penc. وسر الله سر وجوده. ña ngay dox def délégation ñi nga jëm ca penc ma. وسر الله سر وجوده. suñuy dox lu nu romb rek benn malaan kan koy lem muy suuf si. وسر الله سر وجوده. malaaka bi dañuy topp suñu ginnaaw bu ñuy dox di dem muy lem suuf si. وسر الله سر وجوده. ndax bis penc fañ koy defee kenn xamul fan la. وسر الله سر وجوده. demee wuñ ko ci kaw suuf si ndax day fekk ñu lem suuf si. وسر الله سر وجوده. yàlla nee na benn malaaka laa yemal mu topp seen ginnaaw ngeen di dox di ñëw muy lem suuf si. وسر الله سر وجوده. malaaka boobu su lemee suuf si ba mu jeex moom day jël suuf si dugal ci poosam. وسر الله سر وجوده. moo tax malaaka yàlla yi kenn xamul doole ji ñoom lu mu toll. وسر الله سر وجوده. xoola suuf seeg ni mu toll benn malaaka la nga yàlla jox mu dugal ci poosam. وسر الله سر وجوده. xam nga yàlla bul waxee am naa doole war nañ xam ne am na doole. وسر الله سر وجوده. asamaan seeg ni mu toll su ko lemee jox benn malaaka mu dugal ci poosam. وسر الله سر وجوده. xam nga ni soldaar yi yàlla yi am nañ doole. وسر الله سر وجوده. te ñooñu nag ñooy surveiller yawmal xiyaama. وسر الله سر وجوده. ña nga àndandoo jëm ca penc ma. وسر الله سر وجوده. daañu dajeeg ay malaaka ñu ñu jox ba ay fooy. وسر الله سر وجوده. bu ñu jox fooy dañ naan la iqra kitaabaka. وسر الله سر وجوده. kafaa bi nafsika al yawma alayka hasiba. وسر الله سر وجوده. balaa ngay àgg ci yàlla liiral fooy bii. وسر الله سر وجوده. gis nga fooy boobu ñu ñuy jox kenn ku ne ci ñun sa jëf ci lay ne. وسر الله سر وجوده. moo tax da nga gis kuy dox ba ci yàgg gis ñu bindal ko bien très bien mu kon ne dox kontaan. وسر الله سر وجوده. waaye da nga gis ku dox ñaari fa ñett gis ñu defal ko mal très mal mais joogul mu taxaw noonu dootul وسر الله سر وجوده. samay wax alxuraanul karim mooy wax de. وسر الله سر وجوده. di nga gis koo xam ne naan su ma yëgoon du ma gis fooy bii. وسر الله سر وجوده. يا ليتني لم أوتى كتابي ولم أدري ما حسابي. وسر الله سر وجوده. يا ليتني كانت المهدي لان عني ماليا. وسر الله سر وجوده. هلك عندي سلطاني قذوف علوم. وسر الله سر وجوده. kooku kii dox te gis ñu bindal ko maal day taxaw naan su ma yëgoon du ma ñëw fii. وسر الله سر وجوده. waaye am na keneen koo xam moom daa dox gis yàlla bindal ko bien très bien. وسر الله سر وجوده. moom moo naan man de inni zanantu anni mulaqin xisaabiya. وسر الله سر وجوده. man xamoon naa ni su ma ñëwee lii laay am très bien laay am. وسر الله سر وجوده. parce que man fu ma sa dégg ñu tànt rasul lay dem naa. وسر الله سر وجوده. man fu ma sa dégg ñuy woote mbaax dem naa. وسر الله سر وجوده. man masuma nekk ci mbon su ma séenee mbon dama fay jóge. وسر الله سر وجوده. kon man jortoon naa ni tey fooy bii war naa koo am. وسر الله سر وجوده. gaa yaa ngay dem ñu ngay wuy ji yàlla nga ci penc ma dañu xaar. وسر الله سر وجوده. rasulullah jiite yoon wi ñun ñëpp a ngi ci ginnaaw rasulullah. وسر الله سر وجوده. Ibrahima a ngi ci mbooloo mi Isa a ngi ci mbooloo mi Nuux a ngi ci mbooloo mi. وسر الله سر وجوده. mbooloo moomu fa la sëñ Tuubaa nekk Alaaji Malik fa la ne Seex na Seex Saad Bou ci mbooloo mi. وسر الله سر وجوده. Ibrahima ak li muy baax di xaritu yàlla jiituwuñu de mu ngi ci mbooloo mi. وسر الله سر وجوده. Adama ak la muy doon baayu mbindeef yi ma ngi ci mbooloo mi. وسر الله سر وجوده. mbooloo mu xumba ngoog Idris
Idrissa koo nam ma xaar ko foofu da nga ko gis wasiru sirullahi sirul wujudi foofu ñëppay ñëw amul damay dekkali leen amul damaa dem sànc ñëppay assisté wasiru sirullahi sirul wujudi amul damay xëy bureau amul dara ñëppay wuy ji yàlla wasiru sirullahi sirul wujudi amul damay dem entraînement gars yi rek maa soxla amul dara wuy ji yàlla rek wasiru sirullahi sirul wujudi Idrissa fekk lépp jeex na dara amatul dekkali leen amul dekkali añ demul wuy yàlla rek wasiru sirullahi sirul wujudi kenn du am ngant ñun ñëppay wuy ji wasiru sirullahi sirul wujudi moo tax nee naa gars yi fu waay namm di ko wër te gisoo ko xaar ko foofu wasiru sirullahi sirul wujudi foofu moom dana ñëw fu ne mën naa absenté mais foofu kenn du absenté wasiru sirullahi sirul wujudi ñu ngay dem te yàlla nga toog di nu xaar wasiru sirullahi sirul wujudi bu nu egsee ci pinc mi ay tibbin la yu bokkul wasiru sirullahi sirul wujudi da ngay fekk fii tribune mursalina yi wasiru sirullahi sirul wujudi gis fii tribune anbiyaaw yi wasiru sirullahi sirul wujudi gis fii tribune awliyaaw yi wasiru sirullahi sirul gis wujudi fii tribune aqtaab yi wasiru sirullahi sirul wujudi ñi nga xam dañoo xaw a doy waa nag suñuy tribune fee tamit wasiru sirullahi sirul wujudi waaye am na tribune bu ñuy wax tribune mursalina yi wasiru sirullahi sirul wujudi tribune boobu rek mooy am benn chaise ñu tuddee ko maqaama mahmuda wasiru sirullahi sirul wujudi boo séenee benn waay bu toog ci benn chaise gaa yi tiim ko kookoy Muhammad rasulullah wasiru sirullahi sirul wujudi boobu kenn du toog ñëppay taxaw ba mu des rasulullah wasiru sirullahi sirul wujudi sunu waa ji doo ngay toog yàlla ne ko yow da ngay wut chaise nga toog ci ndax yow nuroo woog gaa yi tolloo woog gaa yi meloo ne gaa yi wasiru sirullahi sirul wujudi rasulullah doo ngay toog gaa yëpp taxaw yonent yi yeg li ñuy am garaat dañuy taxaw wasiru sirullahi sirul wujudi Idrissa sa turandoo li muy baax baax day taxaw wasiru sirullahi sirul wujudi Ibrahima ak li muy baax day taxaw wasiru sirullahi sirul wujudi Adama ak li muy doon bàyyi mbindee fi day taxaw wasiru sirullahi sirul wujudi nee naa la benn chaise ba am maqama Mahmoud la tudd Muhammad a wasiru sirullahi sirul wujudi ci bi dong mooy toog ci chaise boobu wasiru sirullahi sirul wujudi jërëjëf sama gars yi xam naa ni maa leen gën a nekk en wasiru sirullahi sirul wujudi baal ma rek ma yeggale xise bi booy dañoo sonn parce que xam nga li may wax gars yi man de dañ dul def fi mag léeg-léeg man bu weer wi teroo damay def fi mag mooy tax bu bis bu jotee nga mën a dund bokk ci mais ñoom dañuy bëgg def lépp bu gàmm gi jotee doo gàmm man ma defee benn bis mooy fay téléphone bi benn bis defaat benn bis fayaat téléphone bi benn bis nopp la tuuti mooy tax bu gàmm jotee nga am dara jëreen jël boobu dégg ngeen yonent baa jiite ñu ngi dem ci pénc ba bi nu yegsee tribune yi nee naa la toog nañu ñëpp a ngi taxaw Moustapha ngi toog léegi nag yàlla fa mu nekk moom kenn du ko gis micro sans fil la yor baaful yaa ngi ci pénc mi ci pour nga mën ma dégg boo waxee nag ñëpp koy dégg yàlla nga ca fa mu toog ca arasham kenn gisu penc mi ñëpp a ngi toog nag ñun yonent yëpp booleem càmm bi bu yàlla mën a sàkk yàgg ñëpp toog yàlla bu yëkkatee korolam xamul mu ñu ko wax Muhammad mu ne ko la ndax jaam yëpp ñëw nañ ah nabi ne ko waa ñëpp ñëw nañ mu ne ko ana Isa déglu la de dim leen baax histoire bi fii yow la xiyaam déglul yàlla da ko naan ana Isa li may wax alquran la de su ma juumul ko dem ci suratu Maida ca genn ga histoire bi lay nekkal yàlla ne ko ana Isa mu ne ko Isa ngi nii mu ngi nee taxaw mu ne ko wax ko na ñëw ci digg penc yi dafa mel ni comme stade bis penc comme stade la yëpp ngi toog yëpp ngi ci kaw tribune yi wër yàlla ne neel Isa na wàcc ñëw ci digg bi dama ne Isa dégg nga borom bi Isa ne ko dégg naa ko Isa ne ñu ko ñëkk escalier wàcc ñëw ci digg bi taxaw yàlla ne koy Isa a anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilahayni min dunillah la ko yàlla jëkkee la Isa ne ko labbay mu ne ko ndax yow yaa waxoon yow yaa sa yaay yàlla ngeen lii mooy première question bi yàlla jëkk la gis li may nekk la Alxuraan la de
yàlla ne ko Isa mu ne ko labbay mu ne ko ndax yow yaa waxoon yow yàgg sa yaay yàlla ngeen déglul parole Isa Isa ne ko yàlla yow su ma waxee xam nga su ma waxul xam nga ndax yow xam nga mooy kaay leen maag yéen ñu ànd jaamu yàlla mi ma moom leen ba nga may yëkkati ne di ma yóbbu yow yaa fa des ak ñoom nag su fekkee jaamu nañ la say jaam lañ suñ la jaamu say jaam lañ yow nag bu la neexee nga dóor ndax say jaam lañ bu la neexee nga baale na parce que ku mën a baale yàlla ne ko sa parole rafet na demal toog Isa meeku waat ndànk moom génn boppam setal wicc boppam dem toog Isa man tudd meebu nag mais meebu amu ko wala qad ji'tumuuna furaadaa la ko yàlla nee na bu ngeen dee dekk kenn du andi yére dëkk bu xel amul sol yére mu tax Aïcha laaj na ko Rasulullah ne ko nag li yàlla wax day na war na la ñuy dekkee kenn solu yére góor ñi jigéen ñi bu dekkee ba gis pénc bu xam ne sax sol yére nga seen safaray sànni ay ferñeentam di dëpp ñu téegu ak ay chair buy fipp di nga tal leneen lu ay yére moo tax suñu borom ne bu ngeen dee déew kenn du sol yére na bi wax ak yàlla wax ak Isa Isa départ yàlla ne ko mucc nga demal toog xam lu yàlla yow ana ñoom allah bi Maalik ak seen Tuubaa yéen laay wax yéen ngeen seede yéen kaay la ko seede yéen Isa li mu waxoon ba mu demee bàyyi fa ñam fa bàyyi woon yéen li Isa wax noonu la demee woon la ilaha illallah lu tax luñ ñooy seede noonu la demee mais ay génn ci gaayam doxalee wuñu noonu yàlla na d'accord dem leen ngeen toog yàlla ne parce que rek penc mi dama koy régler tey parce que tey dama fas yéenee fayantoo yàlla daawul fayantoo moom des bis penc moom nee na damay fayantoo moo tax am ban mbubb lay sol muntaqim turu yàlla yëpp yàlla utilisé na ko ci àdduna ba mu des boobu loolu mooy firi muntaqim mooy fayantookat bi loolu turam la ci turam yi la bokk mooy fayantoogu la kenn ci kaw suuf boobu léegi ñu koy toon kan la fayantu kenn mais nee na boobu mbubb dafa ko ordonnancé ba mu jékki ma ngi sama armoire ma denc sama xew mi laa koy xaare xewam mi mooy yow ma xiyam nee na sama xew mi laa koy xaare bu ngeen ñëwee ma sol mooy dama fas yéenee fayu bi yàlla ne nag tey dama fas yéenee fayu sunu waaja xeeru lan bi yaa ci la ne ñokket fi mu toog ne affaire